la ñuy ñaax d'abord nañu xol point yi nga xam ñoo gëna dangereux ñoo gëna dangereux moy ñoo gëna enregistrer accident biñu jambarté point yi ba gis leen ñu ne kon jaadu na ñu dem ci point yoyu gox ba ñafa dëkk ñu commencer par fofu waxtaan ak ñom wax leen lu ñuy def ba mëna aaru mucc ci l'accident yi biñu ko défé ba paré ñu impliquer ci chauffeur yi implique ci conducteurs yi surtout les conducteurs de moto Jakarta ndax gis nañu depuis avènement Jakarta accident yi dañu gëna bari lu ko waral nak moy Jakarta dafa ñew ak ñoo xamné jangulu ko dalal jangulu ni ñuy conduire xeyra bu yop Jakarta yoy yep tax na ba accident yi gënon bari mais tay ji ñom am nañu kurel bo xamné ñun tay ji buñu jëgé pour dem waxtaan ñom lañuy wo ñu dajalé len ñuy waxtaan dañ ko def ben yoon par mois dem ci garu tiers yi def nañ ko dem nañ ci point yi nga xamni fa la auto yi déparé clando yi def leen ko d'ailleurs lolu sax mo waral bo xolé 2017 ak 2016 accident yi wañé ko non té ñu ñëw defal leen ay causerie yi ay waxtaan yi jëme ci accident yi causerie yi yeen ni tay ngeen li faral di fessel waaw xam nga gox bu nekk dafa am ay risque am ñun bu ñu démé dañu jëk xol gox bi yeen risque mo fi né ñu waxtaan ak ñom d'abord ci risque mais dama ñëw général li leen wax dara ci accident yi dañuy wax parce que fo dem ni tay am ñuy dawal Jakarta ñun Jakarta yi lañu ñëk wax parce que biñu défé suñu statistique accident gis nañ ni li ci gëna ëpp accident yi Jakarta yi ñoko causé donc fu ñu dem Jakarta yi lañuy ubé wax ak ñom wax leen bala nga dawal Jakarta ni nga melo man te soy dawal Jakarta li nga wara sol pour protéger wu manam casque bi ah yoy yep lañ ci waxtaan ak ñom suñ ci jogé waxtaan ak population bi parce que tali yi leen ni traverser yoy souvent dem accident yo xamni piéton yi lay concerter ñu wax ak ñom wax leen ni ñi jégué dañuy moy to tali bi ñen ñew ñu waxtaanal ñu ko défé ñu dem def ko nonu comme ñu la ko waxé dama ci garu tiers yi fepp fo xamni dal liste wo leen sorti ñen def jëm ci walu sensibilisation sorti nak bo xol 2017 presque egg na ci presque 40 sorti def ci tolo de la 40 sorti 2018 bi 3 mois yi dafa gum lañ 16 sorti donc japp na ni 2018 bi sax moy upp li ñu wara def ensuite fa fu événement am comme 4 avril bi passé def nañu stand fi ci promenade des Thiessois fo xamni ni da nga jël ay nit rek ñu fay profito rek yob fa suñu jëm tuway profito même bu dé ñaari nit ñu def ko sensibilisation waxtaan ak population bi doore ci waaw mu melni sank wax nga ko né nga ci atum 2018 ba mu doore ba tay trimestre bi am na ay cas d'accident yo xamni jot ngeen ko némé ko waaw ci premier trimestre bi manam liko dalé janvier ba mars fin mars bi def nañ ñu toll ci ñaari jooni sorti yoy nak mën nañ jooni ak lu top accident yi accident de la circulation ci bir lolu sauvé nañ ci ñaari jooni yu manké ñent témèr malheureusement am na ci ñent fukk ak juroom ñaar yo xamné ñak nañ seen bakkar so xolé premier trimestre bu 2018 nga comparer ko ak premier trimestre bu 2017 premier trimestre bu 2018 mo gëna néw liñ def accident lolu nak japp nañ ni nit ñi intensifier activité sensibilisation yi moo tax loolu wàññee ko. Maintenant ci France am nga loo waxul concernant les motos Jakarta vos activités de sensibilisation les messages que vous délivrez.